mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla ci li ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mboolem auditeurs yi ak auditrices Louga FM yi bàyyi xel waxtu wi ci jiital suñu jigéen bu rafetlu waxtaan wi soxna Faly Gueye ca Ngumba Ngeewul ak soxna Ami Ndiaye ak waa kër gi yëpp tabarakallahu ñu ngi nuy bàyyi xel di nuyu soxna Seneba Gueye ca kër Masayar ak kër Mbool ak njaayeen yëpp tabarakallahu ñoom Ndey Njaay ñu ngi déglu waxtu wi waaye itam bala dugg ci waxtaan wi yu jaajëfal Senga Ndaw mi ni ci wàllu xarale gi ci taxawaay bu rafet bi macha allah ak liggéey bi waaye di ko jaajëfal Oustaz Yande mi nga xam ne moo doon jàll sànq te imam ratib bu Ngën Saar di boroom xam-xam di rak ci Serigne Talla Gueye suñu dëkkandoo fii ci yoonu paaleen wi tabarakallahu ak mbokki daabaye Ngën Saar yëpp mu waxtaane ci xadis boobu yonent bi aleyhi salaatu wasalaam sulmatun yawmal qiyaama tooñ ay lëndëm la yal na yàlla musal ci tooñ bu ko yàlla dogalee incha allah ci kàttanu borom bi suba daanu dalal oustaz suñu xarit oustaz Mame Cheikh tey sax la bëggoon ñëw waaye dafa am ngànt incha allah daanu waxtaanee muuru koor incha allahu ci kan la moo ko war a génnee ak ya ca aju yëpp ak ñàkk dégg masala yi ci am yëpp incha allah dañ ci dugg kon mbokk yi xanaa kon tey nu waxtaane weeru koor wi mi ngi dem muy weeru yërmande waaye tam muy weeru njéggal waaye tam muy weer woo xam ne doomu aadama yi bàyyi nañ ci xel xam naa li ëppoon ci ñi wumoon bari nañu ba sama maam yi sant Gueye njóobee ni ñoom wari nañ bu yàgg nu war a waaje li nga xam ne mooy korite te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon suumu li ruxyatihi waftiru li ruxyatihi fa in qum fa aleykum fakmil iddata Sha'ban yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woor leen bu ngeen ko gisee wari leen bu ngeen gisee bu matul ngeen mottali fanweer wala ngeen mottali weer bi ngeen nekk mu barax la yal na yàlla def nu gis ko yal na yàlla dëppale nu nun népp nu ànd woree ndoo waaye de li nu tax a jóg mooy ñu xam ne Sénégal tabarakallahu dafay réew mu yaatu waaye day réew moo xam ne réew mu war a man jàppalante ci dimbalante la ba xam ne tabarakallahu kenn ku ne war naa mën a dimbali moroomam ci bu gisee weer wi waaye war naa dimbali tam ci jullit yi nga xam ne fas yéene nañu jàppal bisu korite bégal seeni doom ku yàlla man loo nga jënd ay tiise dimbale ko sa nawle te bañ ko ree waaye ku yàlla mën a dimbale tam nga jënd ay ndawal dimbale ko ñi nga xam ne ñoo néew doole kon bis boobu comme dañ ne bisu it la rek dafa jàppalente ca dimbalente ca dafay am solo lool
mbokk yi fos ñu bàyyi xel ne ñun day yàlla moonu bind ci dimbalante ndax dañoo bëgg tedd nga ndax yàlla sax misaal na ko ci alquran pour wane doomu aadama mooy jëmm joo xam ne dafa tedd kon fu mu tedd day bëgg laqad karamnaa bani aadama ak yëpp wala suma ratnaa asfala saafilin yooyu yëpp dafay tegtale ne jullit bi de moom ku tedd la ku war a def lu tedd la ku war a jàppalante lu tedd la te ku ne xam ne ne Sénégal mag ñi dañu wax ne réewu tiraanga la soo gisee ñu andi murum koor doonte bëgguñu ci dugg ndax ci la suba ci war a waxtaane ñu koy génne bokk na ci dimbali doomu aadama yi ba bis bi mel na mu war a mel ndax dimbalante bi dañ koy yemale ci jëndal nit ki mata wala jëndal ko xar wala bëy wala ganaar waaye dana bokk ci loo xam ne mag ñi daan nañ ko def ñëw ni daañu ko def mooy di wër di baalonte ak su ma nekkee ci rajo bi maa ngi tooñ Ablaye Anta ca njéey sëfur ga ca boru peex commune bu Bandañ kon war naa ko balu war naa balu sama maam yi sant Géey yëpp ak fu ñu mënti dëkk ku sant Géey rek ndax bu may wax ñoom ñëpp classe Sénéba Géey gi tabarakallahu Faali Géey moom bokkul kon noo ngi dëkk man li nga xam ne mooy korité la ca dàq te gën ko bët mën koo gis te kenn mënu koo nëbbu mooy sañse lay am na ñoo xam ne fan yi bu ñu tëddee lay ku ci jaar xam nga ka kay wax sànqal bi may ñëw ci oto bi ma ne leen am na tabaski yoo xam ne sama waa kër bi mu jàllee am na yére yu leen jaaxal fekk maa ko jaay jëndal te lam tollool say doom ñu sol kon waajur yi jamono bi nu toll ku ne yaa ngi jaaxal waaye am na ñu jaaxlewul parce que suñu borom jox na leen ko ay nañu dimbali ñu amul ndax benn bis la ñaari bis la ñetti bis la yépp dafa am lu ci war waaye mbokk yi am na ñoo xam ne la leen xañ korite gu neex dañ ko yàq ci biir koor gi te dem kala saan njaay kala imam Bay Jóob buy ndogu ganaar yi fii lekk gi fii te munta lekk lépp donte kol bi reen mu ndax bu ko dajale woon defal lu yam ndax du ko mën a def déedéet ay gis sax xam ne buy ndogu daf koy estati di ko dugal ci estatem wala Facebook am wala Instagram am wala YouTube wala lu mu mënti doon pour wane ne lii laay ndogoo mbokk ndax xalaat nga ki koy gis te amu ko mbokk ndax xalaat nga ki ko bëgg te amu ko mbokk ndax xalaat nga ku la ko ëppale te defu ko allahu akbar kon nu bàyyi suñu technicien mu yëkkati na mooy tuuti desuwaat ci kàttan ba tabaraka wa taala Senghar yëkkati na tuuti
mbokk yi ñu desuwaat bàyyi xel ne lépp loo am ba giijal ko am nañu yàlla nattoo amuñ ci dara lépp lu la yàlla baaxee am na ñoo tane amu yàlla bu neen wa anfiqu mimma razaqnakum mais pourtant yàlla mooy maye de yàlla mooy joxe de waaye lu tax yàlla ne li ma leen wërsëg di leen ko wërsëgale te bu neexoon yàlla yow mi ñàkk de yëkkati jox la yow mi am bu ko neexoon yow yaa dul am dara yow mi ñàkk su ko neexoon yaay am waaye nag yàlla mooy koy xool ki mu arrangé xool kim ko war a mën a jox mu jox ko xëy na sax du arrangé maanaam kim ko war a jox mu jox parce que aaya ba ca kanam mooy wax fadlillaahi yu'tii man yashaa walaw si fadlil azim si boobu la comme yàlla moo yore ngëneel moo ko jox ki ko neex yow mi ko xañ bul jàpp ne da nga néew ay tuyaaba bul jàpp ne da nga def borom bi tabaraka wa taala ndax bu doon tabarakallahu ki yàlla bëgg wala ki bëgg yàlla wala ki jaamu yàlla wala ki toppatoo yàlla la yàlla jox tiraanga pour mu koy joxe ñi amul kon tubaab yi duñ ëpp alal tubaab yi julli wuñu mais am nañ xol yu sell yuñ mën a dimbalee doomu aadama yuñ mën a jàppale doomu aadama waaye ñoom itam ñoo nekk ci àdduna bi di ko lëmbe lépp loo gis mu xarala ca kaawteef ak lu mënti doon ci xarala foofee la génne pourtant xam-xam yépp l'islam bi mi ngi ci alquran yàlla nee na bàyyi mu benn xam-xam kon bu la joxee ba nga géejal bu la joxee ba nga am korite jub si loo war a def wóor la ne li ci sa oto bi du jeex ba ci commerçant bi ne ci bitigam di jaay léeg-léeg nga gis jëmm joo xam ne mi ngi ñëw di jënd lu mu war a yóbbu ci njabootam man nga ko xam man ko bañ a xam waaye jàpp nga ne kii mënu ko nga jox ko te yàlla tax bitig booba day yokk waaye du daan mag mu baax moom ma ko mosoon wax ndeysaan jamono bi may jaayee fii ci marché bi fii ci wetu Jaawara ay année 91 ba 93 ci fàttaliku soo bëggeen ci jigéen mi wax Mari Njaay ñu gën a xam ci dumb doomu bay bàcc jaay fii ci arrêt fajar bi ci ginnaaw famille njaayeen boobu tabarakallahu boo jëmee ka sëlliku ci sa ndeyjoor jàkka ji li yàlla yokk leeram kon mbokk yi su fekkee ne dañ ko delloowaat ci cadre yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mbir xew dañ koy delloo ñu ñëpp xam ne ay jullit lañu ay doomu aadama lañu
te ñun ñi jullit noo war a dimbalante ci suñu bopp ndax al mu'min lil mu'min kal bunyan yasuddu ba'duhu li ba'din su fekkee ne jullit bu ne ay mool lañu fondation bi classe may sa njaay gi ci keel xam nañ li may wax soo fondation da ngay jël beneen birig teg ca te boo ko tegalee noonu du baax waaye fort nga teg birig bi puus ko tuuti ba fi mu tàmbale woon ci commencement bi am na xar-xar buy am ci diggante bi la ko waral mooy benn birig bi day war ci ñaari birig yi te soo ko deful woon du noonu du baax kon xar-xar boobu mooy ki néew doole nga war koo fat pour teg ci mool bi ci ciment bu tooy bi mu takkaloo pour mën a dëgër mooy nit ki xiif na nga jox ko mu lekk mais nun duñ def loolu li ci ëpp da ngay togg lu baree bari sóor lu baree bari mu óor la mënoo ko lekk ci bisu it bi loo ci jublu naa yekkal diw waaw li nga sóor ndax xaalis ba bu doon ñaar téeméer nga jox ko waa ji est-ce que gënu nga di ko yekkal parce que moom leer na nam dana ko lekk ci bis bi Sénégal lu ci waay ñàkk bisu koor yi bisu Tabaski donte benn ganaar la di nga ko reyal sa njaboot am na ñoo xam ne dañuy jënd nag fees ko fay ña ko fees séddale ko ñi ci jàkk yi ñi ci kër yi fu mel ni que sëñ Abbas ana ko def sax ba fee ci nguma ngeewul sëñ Omar Sey moom sëñ Lamine Sall te lu tax yàlla rek moo tax waaye du ngistal kon nu waajal ko maa ngi jëm ci xéwal yi ci la ñuy wax rek ay itam léeg-léeg nga gis fu mel ni cene ba tey nga xam ne fa laay jullee nga xam ne dëkk yu bari dañuy ñëw bala noo jógee ci jullikaay bi fekk na xéewal yépp ñu teg ko suñ mbokki njarno yi xam nañ ci dara njóobeen yooyu sot aka ñu koy yàkkamte ñëw kon ñu delloowaat xam ne ci Tabaski lañ jëm waaye yow mi ne soxna si ci kër gi nag sa dama tooñ suma aawa soo de yaay dugg la lool lépp loola loo xam ne bu ëllëgee doo jaar te booru marché ba doo jaar te bitig ba kooku yàlla tegulu ko wala sa borom kër ñëw jox la junni wala ñaari junni nga xeeb ko na ko lii lu ma koy doyee xottiloo ko yére ba gën a diis te sa jëkkër da koy leb yàlla boo am beneen kër nag bu wuuteeg bi nga dëkk naan la yow nga xam ne ni si boo ma ko defal ko saa moroom ba kañ sa borom kër farata yi ci it bi wóor na yàlla ne bu ne woon lekku ndey wala teg nga lijjanti ji ko te wóor na sa borom kër amu ko doo ko lijjanti ci wala ndaw tax kon bis bi it la buñ ci lépp lu nu amul buñ ci jëf lu nu amul lil tollool nan ko def li nu yor nan ko am ku ko amul wàcc na la
waaye sa borom kër dem jënd ay yéreem nga ñëw na ko lii sama doom du ko sol mais ñun ay fëgg jaay buñ ko masaan am dañuy daw ba fatu yal na yàlla yërëm kuñ daan wax njaw gumba la ca ngumba ngewul mu laa jëkk a xam ci kuy jaay fëgg jaay amaam bu masaan jóge bu indee fëgg jaay bi lee kenn du tànn ma yow kay yow sa julli neex na bay ba ñu bañ a togg beñi kon bokku jullit yi noo ngi dëgmal korité 2026 sunu borom bu defee ñu fekke ko tetal ko waay nan def loo xam ne duñu am bor soxna yërëm leen nu waay ay kalaasu maam daado geeg tabarakallahu maam naar caar fere maam maram gay an sax li gën a gaaw sama takkoy maam yëpp dama leen di bàyyi ba nu wari ba pare waaw ndax moom li ñuy laaj dafa bari lool waaw ba kañ ay tam bu la yàlla joxee xéewal gi tam bul nay Sénégal góor ñi bari 90% sàcc leen yombutul ci poos lépp mi ngi ci wifi koy wax mu ne yoruma dara wax na dëgg yorul dara ma nga ci wéef boo lambee poosam doo ci fekk dara bu jëkk ko da nga daan gis mag ñi bu ñuy fóot sax léeg la ñuy fóotaale sa xaalis day jigéen ji jub mu génne ko jox la amoon suñ benn maam bu mosaan waddal xaalis am jigéen da koy denc rek di ko xool fekk laaju ko doog ko jox bu ko laajee mu jox ko bu ko laajee du koy denc ba mu bari saa maam moo ma nettali ci giñi moom nee na ma am na tabaski moo xam ne yoruma tabaski waaye nee na mu ne ko pourtant am nga tabaski de mu ne ko tabaski mu ne ko am nga tabaski de mu ne ko bis ba da nga tabaski en ñu xëy yeewi nee na mu ne ko demal yeewi xar mi mu dem yeewi xar mi nee na ñu tabaski ba ca ngoon sa mbokk yi ñëw nga na yàlla baal sama maam yi yor benn soxna moom xam nga moom damay bañ nag waa antenne bi wax ma dara commencé di gërëm nag mu ne ko sab xaalis bis sàngam wàcc nga fi nangam ba muy fóot génne naaw sàngam góor gi soo ko fàttaliku kon mbokk jullit yi mbokku lislaam bi ñu delloo bàyyi xel li nga xam ne moo di weeru koor waa ngi dem weeru koor waa ngi dem noo ngi dëgmal korite lan def ci weeru koor wi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar wala ñaar fukki fan ak juróom-ñett yi nu woor ñun lan ci def ba dégg ma loolu ñu jëkk a woor ak ñu mujj a woor ndax sunu naafile ya mat na ndax dimbali nañ ci doomu aadama lu mu waajalee koriteem ndax jënd nga xar soxna maam jaara ndax jënd na xar jox mbay njaay mbajaar moom korite
la maam daba wallaay di sax la yàlla yokk leen soxna màggat kon Senghar na moo na ci wàllu xarale gi ci micro Mbaye Ndiaye bu Badiar kon nu ànd ak yéen 33 967 43 00 Louga FM 88.7 seen rajo régional fi ci Louga Senghar yëkkati na woy bu fekkee am na ko dugg ci antenne bi nu bàyyi ko ñu nuyu ñoom Talla Ndiaye ñu nuyu itam ñoom maar ñu koy ziar bu baax maar ñen ñoom Mara Jaw waa Touba Mirina yi wax dëgg yàlla waxtu wu ne ñëw bu nu wootee rek ñu ngi sant ak gërëm Ahmad Sow moom mbaabu moom xanaa koor gi daf ko jàpp kenn déggu ko wallaay ndeysaan Ceerno Serif ñu ngi koy nuyu di ko ziara di ko ndokkeel Senghar yëkkati na woy ba am ku dugg ci antenne bi incha allah kon nag yéen a ngi ànd ak Louga FM 88.7 ci 33 967 43 00 soxna Seynabou Gueye ñu ngi koy nuyu di nuyu itam baax baax soxna Faly Gueye di Ngumba Ngeewul di ko soxna Aminata Ndiaye di nuyu sama jarbaat yëpp ba mu des Omar moom bokkul ci jarbaat yi ñu ngi koy ziar kooku sang la di ko ziar bu baax a baax di ñaanal góoru Ndiaye rahmatullah alayhi yal na yàlla yokk leeram doon jàmbaar ci diini ji doon jàmbaar ci islam waaye doon jàmbaar ci daayira Muxaddamatul loolu waral ba tey ku ne xam ne ne tabaarakallahu tey la wàllu gën a ay ni ko wala fii defee nuyu wax dëgg yàlla ñoom Modou ñoom Maas ñoom Pam Ndiaye daaw ñoom ñëpp tabaarakallahu aw mbocc ziar bu baax a baax waaw ziar bu baax a baax ñu nuyu Jibi Gueye ak soxnaam moom itam sëti ñaaw yi 33 967 43 00 Louga FM 88.7 seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar kon nag mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu dellusiwaat leen Senghar 33 967 43 00 Louga FM 88.7 ngeen ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar di ñaan mbokk yi ñu woote ci fixe bi kon nag 33 967 43 12 ñu mën dugal ci numéro portable bi 33 967 43 00 kon mbokk yi ñu delluwaat ci waxtaan wi rek ne jullit bi moo mën a jàppale moroomu jullitam waaye jullit bi moo mën a jàppale moroomu jullitam waaye itam léegi nga gis ñu dul jullitam
bi nu nekkee Géejawaay Bagdad amoon na suñu mbokku catholique yi ñu dëkkaloon allo gis nga bu tabaski masaan jot wala korite naan yëkkati alal di ko am ñu koy dimbale allahu akbar loolu moom du luñ ma nettali waaw wallahi boobu dara nekku ci waaw 33 967 43 00 Louga FM leen duggee ci portable ci yéen duggee ci fixe bi 33 967 43 00 mu mel ne jullit ñi li leen yàlla jox buñ ko xamoon kenn du sonn kenn du jooy kenn du jaaxle muy dimbalante bi yàlla sant na ko nu war a jub waaw dem na xam naa mbokk mi mu essayé waat rek 33 967 43 00 mu jéem a essayé waat rek dafa mel ni dem na Senghar kon dafa mel ni dem na war na ko jàppaleen te anu jël kii ligne bi salaamaaleykum allo 33 967 43 00 Louga FM 88.7 allo salaamaaleykum wal waa ba mais réseau bi la rek de waaw kookan la ñu ngi sant baax kookan la Sadibou na nga def ñu ngi sant baax alhamdulilah Baye Mbaye Diop moom xam nga bu koor jotee bu wari jotee moom waaye moom bu faree jotee day tukki fii dool daa tukki day tukki de fi mu toll bu xew jubee buñ waree joxe dara day tukki wallahi mi ngi lay fay Senghar mi ngoog de ñoom cere lañ bëgg lañ yàlla boole baal allahumma amin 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 allahu akbar wallaay ndeysaan jërëjëf sa wallaay ndeysaan dëgg la dëgg la dëgg la saw ku baax dëgg la ñu baax wallaay wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay dëgg la waaw mi ngi lay déglu waaw dëgg la
dëgg la yow it yaa ngi yor sa dëgër ak sa karwaas di socc li loolu mag ñi naan fasu tayet ñecce koy war mais yow it yaa ngi def ñecc ci biir xel yi ndax yaa ngi jubbanti nit ñi ñu gën a xam lan mooy lii ak lan la mbay wax dëgg la yal na yàlla sàmm xel bi amin xalaat bi amin motal këllëre gi sa diggante taalib yi ak xarit yi ak sopp yi amin ya rabbal alamin seytaane dugg jaay amin jërëjëf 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 wax ji maa ngi jégalu doomu aadama motul jërëjëf Sadibou Sow tabarakallahu di nuyu mbokki Kër Basin Gande nuyu waa Ndeween yëpp tabarakallahu 33 967 43 00 Louga FM 4 xam nga léegi-léegi nag réseau bi mooy xaw a sant Diop bu ko defee ne dafa ni coupé fekk coupé wuñ la kon xam ngeen ne jullit waaw kon jégalu baax a baax téléphone bi ziar baba sama yaay Jaal Brahma Numbe ko ñaanal yaay mu yàgg fi lool suñu rakk Fatigé Caat Mor Abdoulaye beeg seeni soxna Soda Fall maa ngi koy nuyu di nuyu baax a baax nijaay Modou May ziar bu baax a baax sama yaay Fat Sall njabootu maam Roqe yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar nuyu waa kër ba kër yëpp tabaarakallaahu nuyu waa Ngumba Ngewul dañ ñu bàyyi xel fu ñu toll salaamaaleykum allo salaamaaleykum waaleykum salaam ku baax ko kan la Baye Omar taalibe Cheikh na Cheikh Sadbu taalibe Cheikh Makhtar Diop wallaay bismillah waaw ñu ngi lay fay sama nijaay bopp dëgg la dëgg la dëgg la aha dëgg la dëgg la Guèye wallaay ndeysaan Guèye dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la allahu akbar wallaay ndeysaan dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la wallaay ndeysaan dëgg la wallaahi dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la ah déet la nga daan defal Louga FM da nga koo fàtte isa sallallahu alayhi wa sallam yàgg na ko defal rajo Louga de isa isa
muso fi ibtidaa ila sami muhammada ku ma gën ma gën la géer Mustafa ma leen gënal ndax may la dabbeeg sey na xit kamin kal xaaw fa min kaamin may ni la wunaa sukki ndeysaan kooku ay say bétis bi ay waay àdduna yaram daw na sa nazar in jaawo la ndeysaan sama yaram daw na nu way yonen allahu salaatu akbar wasalaam sama nijaay tey vraiment jooyloo nga ma ndeysaan jazakallahu xayr sama nijaay jazakallahu xayr yal na yàlla fay la yiw yàlla yàlla dolli allahu akbar waa milliard yëpp allahu akbar allahu akbar ko bay yàlla na yàlla yàggal allahu akbar allahu akbar te may nu jàmm nag dolli nu jàmm defal nu jërëjëf bëri jërëjëf jërëjëf Guèye te may nu nag barke biiru ko jërëjëf jërëjëf Guèye jazakallah Senghar tey sama rangoñ def wadd non tey wax dara màggati ngeen ni sama nijaay bu mësaan jël bu da mooy ki njëkk yi maddaa ci micro rajo Louga fekk mi ngi ci téléphone bi ñu émission bi njëkk ubbil nit ñi téléphone ci diine moo njëkk a maddaa heure bu émission bi jotee day màgga te li may wàngu ma dégg mais li dawloo suma yaram lisaan mag ñëw na waaye alhamdulilahi xel dal na ndax moom benn la mais njabootam yëpp mat nañ Omar Gueye wallahi alazim te ku dem këram xam li ma la wax daara ja tabarakallahu yal na yàlla fay ko ci barke Cheikh Sa barke Cheikh Makhtar Diop mu tarbiyu ko doon kenn ci diine di ko may wappaalen Sele Diagne yëpp tabarakallahu naa tey rajo bu duggee dana tey moom magu ma ne ko bii moom bokkul ci màggati ngeen ni tabarakallah yàlla yàlla guddal fanam te njabootam noonu lañ ma bëgg fu ma leen fekk seen teraanga yaay Modou Fall Guèye nga xam ne émission bi du ko raw ñoom Moustapha Fall heure bi démb dégg ngeen ko ñoom As njabootu Baye Dame Ibra Fall Europe moom itam njabootu Fall Massamba yëpp ñoom am di Fall jaboot Baye Ibra Fall ay mag ña dem nañ kon mbokk yi 33 le 967 43 00 Louga FM 88.7